أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وسلم تسليما. هلك يا معين وبك نستعين. هذا مولد النبي المصطفى صلى عليه الله كما اصطفى. نزمه موسى الكليم وهو خديم ردي عنه الله الباخي الخديم. ردا مالي دنيا وأخرى يدوم. وهو موسى ابن شيخ عثمان غفر الله لهما بجاه خير بني مدرك. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله حسبي الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصارا لله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا بسبيله لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا انفقوا من الطيبات ما كسبتم مما أخرجنا لكم من الأرض. والسلام عليكم. بسم الإله العظيم شاني الله قد ابتدأت بنظم الدر الله. بسم الإله العظيم شاني الله قد ابتدأت بنظم الدر الله. درن يديو جدود المصطفى وموره ومولده المختار يالله. قيفوا لمدح رسول الله واستمعوا وانصتوا يا ملا للحق يالله. jugleen taxaw déglu li may wax muhammadana min mawlidil harabil mansuur yàllaw. jugleen taxaw déglu li may wax muhammadana min mawlidil harabil mansuur yàllaw. mawlid ya gaaya wesar laay way mbiram la fal ndax yenn jaayil ya xamaana ma yàllaw. damay xamal gaaya daa mawlid lu tax ñu sawar ndax yàlla fuñ tollu na yàllaw yàllaw. ndax yàlla fuñ tollu na yàllaw yàllaw. ndax yàlla fuñ tollu na yàllaw yàllaw. mënoon na ma way yaaram waaye kon ku xamul xamtil lu tax tagg yónneen war nu yàllaw. xam yàlla am fu mu teg yónneen ba war na ku ne ku leen xamul yàlla bun xam kooka yàllaw. danaa fi way turi maamam ma xawaarixiim ak mujizaat mu daa def booba yàllaw. min faydi bahril manaawi yaa nadiimu lana xaraftu saa nasma المنصور يالله. والمولد الدري والبرعي لا جكوي بولك منابيو والبرزنج يالله. ngir am naay xisab yi ñëw fii rafet du fa ñëw moo tax ma booleeti
seen mawlid yàllaw waatiran na darihal Mustafa karaman daran bi arfin tasiin minka yàllaw waatiran na darihal Mustafa karaman daran bi arfin tasiin minka yàllaw wasalliyan bi taslimin alayhi bi warawixi ruuha bi rayhaan yàllaw ku déglu déggati tey ji mujizaat ya mu wax te muy wax seguloon tey xëy bu yàllaw ku déglu déggati tey ji mujizaat ya mu wax te muy wax seguloon tey xëy bu yàllaw njol makka moo noon Abu Bikrin su ngeen ma gisul yaay def xalifatu Mahdi wóor na yàllaw njol makka moo noon njool makka moo noon Abu Bikrin su ngeen ma gisul yaay def xalifatu Mahdi wóor na yàllaw keroog ba njool makka wujjee yàlla ñépp wedam Banu Umayyata ñëw jaayante yàllaw keroog ba njool makka wujjee yàlla ñépp wedam Banu Umayyata ñëw jaayante yàllaw njool makka moo noon njool makka moo noon Umar yow waa jalay xalaray yaa mu muqiirata lay doon wóor na yàllaw njool makka moo noon Umar yow waa jalay xalaray yaa mu muqiirata lay doon wóor na yàllaw ñu teg ci kem fukki at ak yett dig ba saxar yaa mu muqiirata yow koy jaasi yàllaw njool makka moo noon njool makka moo noon ndaxam Usmaan la lay xalaray sa kër lañuy gaw ci kaw tuumaal la yàllaw njool makka moo noon ndaxam Usmaan la lay xalaray sa kër lañuy gaw ci kaw tuumaal la yàllaw Marwaan da lañuy ruuxaleek waa réew ma ñii la waxoon nauzu billahi min Marwaan yàllaw Marwaan da lañuy ruuxaleek waa réew ma lii la waxoon nauzu billahi min Marwaan yàllaw njool makka moo noon Aliyun waa jalay xalaray naqatal bi da lay caw jaasi yàllaw naqatal bi da lay caw jaasi yàllaw ñu teg ca fanweeri at ak benn mal jama ñëw caw jaasi ay dara far boppam ba yàllaw njool makka moo noon njool makka moo noon Asan yow nit ka lay xalaray ba soxna lay doon ba daf lay toog yàllaw njool makka moo noon Asan yow nit ka lay xalaray ba soxna lay doon ba daf lay toog yàllaw ñu teg ca fanweeri at ak 9 mois wi ñëw lay toog keroog Asan dam faatu yàllaw njool makka moo noon njool makka moo noon Asanay xaale faang ca kanam seen xeex ba yaa leen di jàmmal wóor na yàllaw keroog ba gaañee xëccoo xalifa gaa ka xuloo Asan xalam ñépp liw jàkkam ja yàllaw Asan xalam ñépp liw jàkkam ja yàllaw njool makka moo noon Useynoy génn dem ba Nimes ruugaa nga ñuy rob fa Karbala yàllaw njool makka moo noon njool makka moo noon Useynoy génn dem ba Nimes ruugaa nga ñuy rob fa Karbala yàllaw njool makka moo noon Useynoy génn dem ba Nimes ruugaa nga ñuy rob fa Karbala yàllaw noon yaa ko rey Useynu noon yaa ko rey yama Ashura Karbala dog baba yet ko Yazid ca Makka yàllaw noon yaa ko rey Useynu noon yaa ko rey yama Ashura Karbala dog baba yet ko Yazid ca Makka yàllaw njool makka moo noon njool makka moo noon Zubayrook Talhatun abadan dangeen xare kay daraak gaayam yàllaw yawmal jamal
ñëw ñu xeex ak Haydara ku nitam